صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى يا كل من صلوا على أعوذ بالله سميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi waa Sénégal ñi ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare di leen jox seen wàccuwaay di leen baalu xaq di ñaan yàlla nañu yàlla boole baal di jiital ci nuyoo bi nag xalifa général yi di ci jiital Serigne Babacar Sy Mansour di ci teg Serigne Mountakha Bassir mu yóbbaale ñëpp géew mboolem xalifa généraux yi nekk Sénégal ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci ñoom di nuyu waa Sénégal gépp waaye nag rawatina di nuyu mbokki téléspectateur u Jama TV yëpp tey ñu ñëw suñu émission bu mag bi di émission diwaan bi tey nag yàlla dogal ñu ciy dalal ay tàggkat yonent yu mag macha allah ñu gën ko xam Cheikh Bara Ndiaye nekk waa kër Cheikh na Cheikh Saddu Cheikh Bara Ndiaye nag buñ ko waxee suñu xel yëpp dinañ dem ci côté Yaraax moo xam Yaraax Tefes moo xam Yaraax képp commune de Hann Bel-Air bi yëpp macha allah ràññee nañ ko ci tagg yonent bi muy def waaye nag di nuyu borom kër gi nag di Haji Wuri di ko ñaanal jàmm di ko sàkku ci moom di ko ñaanal gudd fan bu ànd ak barke sutura teraanga yàlla aar ko sàmm ko la ko fa yàq yeggul ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam télé bi yàlla na ko yàlla barkeel yàlla def ko télé bu mag ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo xam li mu bëgg ci xolam yàlla na ko yàlla defal ko mbooloo mu jullit bi jaahi sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam Sénégal gi ñu nekk ñu ngi ciy ñaan jàmm di ko ñaanal mbooloo mu jullit fépp fu waay nekk rek ñu ngi lay ñaanal jàmm di ko sàkku ci yow yàlla dogal nag tey ñu ñëw fii di waxtaanee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dalal ci kër waa kër Cheikh na Cheikh Saddu Cheikh na Cheikh Saddu nag buñ ko waxee di sëtu yonent bi xaqan tey nag ñu dalal waa kër Cheikh na Cheikh Saddu ñu gën koo ràññee ci Cheikh Bara Ndiaye kon bu ko defee rek Cheikh Bara dañ koy bàyyi mu nuyoo bisimilah Cheikh Bara kon la nuyu mboog la mi lay seetaan yëpp ak mbokk yi lay seetaan yëpp rawatina waa Sénégal gii ñu nekk bisimilah. alhamdulilahi wa sallallahu ala nabii Mustafa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Oustaz Modou ñu ngi lay ziar di la tatagal. di am contentement bu rëy di egg ci seen plateau bu yàññ bu rafet bi di ci am contentement bu rëy biñ koy bëggee lool di leen ñaan yàlla comme ni nga ko waxee rek yal na yàlla dafa leen ci seen kër gi lu njort seen lu kawe seen njort bi jaay Nabi sallallahu alayhi wa sallam kontaan nañ loolu ci invitation bi ñu ngi leen di ñaanal borom kër gi it comme ni nga ko waxee lépp lu mu bëgg ci këram gi rek yal na yàlla defal ko lu raw njortam yaay Nabi sallallahu alayhi wasallam kontaan nañ loolu daal ci invitation bi. macha allah bàyyi nga doxal ba ci kanam incha allah. macha allah Serigne Bara Ndiaye kontaan nañ trop macha allah yal na yàlla fa yiw kon bu ko defee rek ñu nuyu mbokk mi mu àndal di Cheikh Ale Ndiaye kon bu ko defee rek ñu jox ko mu nuyoo mboolem ki lay seetaan rek ñu bàyyi la nga nuyu ko incha allahu rabbi bisimilah. salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu waa télé bi ñëpp Oustaz Modou maa ngi leen nuyu bu baax di jiital nuyoo bi nag suñu xalifa général Cheikh Sadbou Takilla asama wasila Cheikh Xaana Wuld Saa di nuyu nag ñoom borom téléspectateur bi may seetaan ñëpp di ziyaare ñëpp nag bu baax di leen jox seen wàccuwaay. macha allah jërëjëf yal na yàlla fay yiw kon bu ko defee rek Cheikh Bara kon bu fekkee dañuy dugg ci émission bi nag mën nañ ko wax ni mooy émission diwaan bi diwaan bi nag mag ñi ñoo ko tax a jóg
mag ñi bëggoon yonent bi toppoon yonent bi ku ci nekk rek def nga diwaan ci yonent bi moo tax ñu jagleel ko émission diwaan bi pour ñëpp mën ci gis seen bopp Sénégal gépp bépp këru diine bu nekk Sénégal rek da ngay gis sa bopp ci émission bi di émission diwaan bi di am fii ci télévision bu mag bi di Jama TV kon bu ko defee rek xam naa dañ lay bàyyi balaa ñu lay bàyyi rek xam naa da ngay am nooy nuyoo rek nuyoo ko mboolam ki lay seetaan rek ak ku lay taaxeelu émission bi nag mën ngeen ko koj ci Facebook mën ngeen ko koj ci YouTube ak Instagram macha allah kon bu ko defee rek ñu bàyyi la nga def sa nuyoo yëkkatil ñu ay am daax yu am solo jagleel ko mbooleem téléspectateur Jama TV yi lay seetaan bisimilah. jërëjëf Oustaz Modou xam naa ni xel day fàttu dëgg la ndax li ngi nuyoo léegi waaye alhamdulilah macha allah sama doom ji fàttali na ma dëgg la ndax ci biir nuyoo gi dëgg la dañuy wax ne dañuy jiital suñu bunt dëgg la nga xam ne mooy Cheikh Hadrami doomu Cheikh Al Walid wallaay nga xam ne mooy suñu bunt tey ci kër Cheikh na Cheikh Saad Bou wallaay ndeysaan ñi koy nuyu di ko ziar di ko jox wàccuwaayam mu jaare ko ci xalifa général tarixatil xaadiriya dëgg la mi Cheikh na Cheikh Saad Bou doomu Cheikh Ahmed Taqila doomu Cheikh Khalifa doomu Cheikh na Cheikh Saad Bou mu yóbbaale géew mboolem njabootu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam waaw loolu rek lañ doon fàttaliwaat kon bisimilah mën nañ bisimilah alhamdulillahi alhamdulillahi rabbil alamin bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين لا إله إلا الله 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 جل جلاله ذو الكمال لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله قال شيخنا شيخ سعدي دومي شيخنا شيخ محمد فاضل ابن مامين سنبا كلم دامنينا جامي دين فاتو برم سبحانه وتعالى شانا شاساب نينا دين سخوش لا إله إلا الله مدخمنا يا ربنا لي تجارة ولا أبي آدم سواك مسجرا وهي لا إله إلا الله محمد أرسل وإله سنبا كلم دامنينا يا الله أبي وآل ربنا بالمغفرة ما صلى إلى عليه والآخرة وما لا أريد أن تفعلي فإنك الكريم ذو الجلال شل شسام لنا أزم طعامكم بذكر ربكم فإن ذاك جعل نبيكم من نومة دعاء زول إليكم لا تعرضوا قبل إشاء لنومكم سلمة للأمنين إن أنتم أبو الخديس إنكم يوم القيام لن تنم أحيونكم وأكل الغال يذكركم وفي النعيم كل يبئدكم إياكم لا تلقوا أموالكم عن ذكر خيا ولا أولادكم
ولا تجارة ولا بين لكم لأولي شجر يموتونكم قلوبكم بها ترون ربكم صلوا على نبينا حبيبكم صلوا على نبينا حبيبكم ما سراء دين دينكم وآل انتهار دهركم لا إله إلا الله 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 أنت الذي يروي الله تقولني هذه بذات سي مرادي يا الله ñongi lay ñaan ya mu na may ya nur ya mu nawr badi nawir basira bi adi cheikh sal bu neena wa ahrijni min karwin marsidi ya ayyuhum la ilaha illa allah la ilaha illa allah la ilaha illa allah la ilaha illa allah muhammad rasulullah سيخنا الشيخ سعد ربي نينا بإيجاد العالم ألمي ما إيجاد عالم سفلي سيخنا نينا نينا ما مميتنن بإيجاد العالم ألمي ما إيجاد العالم سفلي بشأي خزائن الأرزاق تفتح للموجود بالأباح بنوره كلير ينشاء الله محمد شلنو يالا عمله داوما في الكون وأختي الأباد السر العوني شد عليه بالإتاب وشهود تفضلا لدى الخيام والسجود جعله إمام رسل الكرام في المسجد الأقصى وفي كل مقام جهلوا فلن ينشاء الله محمد شكو أسمان ملاكي سيدكم إمام رسل الكرام جفن في المسجد الأقصى وفي كل مقام جهلوا فلن يتنن كرق لنكو دف وسيلة الأنام وقصوا بأعظم الأعظام دا قوم إيسى في وخم بكل حدث عليه دام شهدوا لذات ذاتي فخاب في ذات مع الأيام دردر كتاب وجدي لا يقتشى تاريخ ولا يهيد هو المراد من جميع الخلق هو المقرم به سبق هو سراج في السماء ورد وشري كلنا والبعد هو الذي أخطي ما شاء ومثله لم تهن نساء والله ما في الأرض والسماء كفءا لأحمد من الأشياء شيخنا الشيخ سالبو نيجي نينا تي ديغنت اسمان اك سوف يالا دوتول بن جمجو من رسول الله ني نكو شيخ سالبو بندال مو نيجي ناني والله ما في الأرض والسماء كفءا لأحمد من الأشياء ودود وداء أو المستوى وذاك من إكرامه لهم كبا سقبتنا الأبنين يبنن وآمن البحد لي والباب وقال أول سما رفض زويك عنك زينة العيان وكان احدك جود ذات زينة السلاح بالأبرار أنت وأنت زينة سناي زال عن الثواب والمان ما لم أراك سيد الأكوان قصبك من مدائن القليل ما أراد فيه ممكن تمثيل خصبك من مدخيم لعبد الله شود ولسد التناي هذا عن سياس ما أنو الأخب خير الملايك الكرام والساعة تايون يكنا إلى ما ليس لأهل المال فيه وأبا إلى أن الأجل تاب الأصول وتاب الفرق فآم شرع وآم نهو تاروا من قبل زال زاوما نال لزا من قبل زامن وكرما يا عبد ذاك النبي الأكرم ومثله من الورى محضم لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله ما شاء الله Cheikh Bara mbokk yi lay seetaan yëpp kontaan nañ ma sha Allah kon bu ko defee rek yàlla na la yàlla fay yiw ma sha Allah gën a wéral baat bi réccu wuñu li nga ñëwee fii wax dëgg fa def yàlla yow boo woyee mu neex boo sikaree mu neex boo waxtaanee mu neex yàlla na yàlla gën a wéral baat bi yàlla gën a sàmm yàlla gën a faj aajo yi ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
xam naa macha allah gars yi moom doyalu ñu sax waaye bu ko defee rek dañuy dugg ci waxtaan bi Cheikh Bara bëggoon nañ xam kan mooy Cheikh na Cheikh Sadou. Oustaz Modou. Cheikh na Cheikh Sadou nag lottu na ci waxtaane ko. estati ko. moom Cheikh na Cheikh Sadou. dëgg la. lottu na ci waxtaane ko. dëgg la. ndax bokk na ci góor yàlla yi nga xam ni. comme ni mu ko waxee woon rek. yaa man yàq si naa bi xaasil basar. ndeysaan. taxaasar inna antaatu muntax wallaay. mu ne ñun. kumpa lañ ci biiru kumpa. kenn mënuñu ko xam ku dul borom bi subhaanahu wa taala yàlla mu ñu sàkk. ndeysaan. kooku nag mooy Cheikh na Cheikh Sadou. wallaay. xanaa di jéem. di wax ci ay mbiram tuuti rek. dëgg la. waaye lottu na ci doomu aadama. ñu xam kan mooy Cheikh na Cheikh Sadou. ndax ki nga xam ne. waaw. yàlla def na ko. dëgg la. mu askanoo ci xeetu yoon ci yàlla Muhammad. mu nekk ab shorofaaw. di shérif. di doggit ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. moom Cheikh na Cheikh Sadou nag. dañuy jéem rek. dëgg la. xanaa di wax ci moom tuuti. ci ay xarbaaxam. waaye lottu na nag. ci doomu aadama mu waxee Cheikh na Cheikh Sadou ba mën ko définir. waaye dinañ jéem. ci liñ ci xam as néew. ñu jéem ci waxtaan baaxe ko. wallaay ndeysaan. moom nag Cheikh na Cheikh Sadou. mi ngi gane si àddina. ci dëkk bi ñuy wax. xawdu. Baara xool la caméra bi. dëkk bi ñuy wax waxtaan xawdu bi waaw. macha dëkk bi ñuy wax xawdu. foofu la gane si àdduna. dëgg la. ci 1872. moom Cheikh na Cheikh Sadou. moom Cheikh na Cheikh Sadou. dëgg la. baayam di Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel ibnu Mamin. yaayam di soxna Mariam mintu Mouhamed Abdi. dëgg la. ñaar ñooñu. ñooy ay woy juróom. yàlla dogal na moom Cheikh na Cheikh Sadou. baayam Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel. dugg na xalwa. dëgg la. di jaamu borom bi subhaanahu wa taala. dëgg la. moom ak ay frère am ay doom baayam ay magam. rien que ngir bugg ko jur. ndax wëlu yàlla yi. dëgg la. sunu borom da leen xamal ni. waaw. am na cadeau bu ma war a wàccee. dëgg la. waaye ki gën a jaamu yàlla ci at mi. moom laa koy jagleel. mooy doon woy juróom mooy ki nga xam ne doom ji nga xam ne mooy texel baayam. ndeysaan. jamono jooju nag fekk na Cheikh Mouhamed Fadel. moom moo doon xaatimul awliyaa yi. maanaam mooy sangu góor yàlla yëpp. dëgg la. bi mu duggee xalwa. doomam yi dugg xalwa. mu ne leen génn leen. ndax ki ngeen di ñaan. yàlla xamal ne doom jooju maa koy jur. wallaay. kooku mooy Cheikh na Cheikh Sadou. ndeysaan mooy ki nga xam ne daal. mooy la joie de son père moom mooy sensu baayam. dëgg la. moom mooy Saadu Ibrihi doom ji texel baayam. wallaay ndeysaan. yàlla dogal ci moom. baayam a ko yar. defaral ko boppam. tàggatal ko boppam. ba mu mel ni mu mel. baayam def na ci moom xam-xam. wallaay ndeysaan. def ci moom baatin. def ci moom wilaaya. wallaay. ba mu mel ni mu mel. wallaay. ndax bi mu am 14 ans. la ko bàyyi meeteel. ne ko ñaari kuy mënuñu bokk mbalka. ndeysaan. dañuy dëxëñ wax ji rek. wallaay. ci la ko yeew yi nag. ndeysaan. ci la ko joxoñ nag Sénégal. wallaay. looloo koy indi fii. ndeysaan mu defar fi góor yàlla yu bëri. ndeysaan. bokk na ci Cheikh de Celaw Seck Gaynde Ngoraan. wallaay ndeysaan. bokk na sunu maam Cheikh Youssou Bamari Mbaas. wallaay ndeysaan. bokk Cheikh Youssou Bamari Guèye. nga xam nga ñu gën ko xamee si maam Youssou Bamari Mbaas. dëgg la. bokk na ci maam Cheikh Alpha Diol. Cheikh Yirim Ndumbaan. Ibn Arabi. ak frère am Cheikh Jenoun Li ak seen waajur Cheikh Ahmed Fouti Li. Cheikh Pathé Sarr Cheikh Modou Lo. Cheikh Thiefay Diouf bëri na ñu fi defar moom Cheikh na Cheikh Sadou. wallaay ndeysaan. wasaare na l'islam ak diine. yeggali mission maam Seydina Mohamed. sallallahu alayhi wa ba sallam. mu wër ci sous région bi yëpp. Afrique sowu jant yëpp. wallaay. fu ci nekk Cheikh na Cheikh Sadou samp na fi ay kuy. dëgg la. kooku daal mooy Cheikh na Cheikh Sadou. kooku mooy Cheikh na Cheikh Sadou. di deret ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di shérif xaqan. wallaahi. wallaahi kooku buñ koy waxtaanee xajul ci émission. wallaahi dëgg la kooku buñ koy waxaanee xajul ci benn guddi. kooku it buñ koy waxaanee
xajul ci benn weer. dëgg la yàlla nañu yàlla taas ci barkeem. amiin ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. amiin amiin bëggoon nañ xam lu waral ngay tagg yonent bi Cheikh Bara lu waral ngay tagg yonent bi ak jamono ji ni muy doxee ak li mu laaj yëpp yow nga bàyyi lépp ne yow da ngay tagg yonent bi. lan moo waral lan mooy sabab bi. waaw Hadj Modou. xam nga dara gënul noble. wallaay. tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaw ndax ki nga xam ne. moom la borom bi subhaanahu wa taala. dëgg la. tagg ci bépp anam. donc suñu mission mooy. suñu wareef ñun. waaw mooy delloo njukkal rasulillahi. wallaay ndeysaan. te daanaa dégg. mag mu baax. dëgg la. muy Cheikh Hadj Aziz Malick Dabakh daan wax ni. radiyallahu taala anhu. tagg yenent bi. ñu jox la ci ay trésor. wallaay ndeysaan. yaa ngi dégg dagal la ci paasu màkk. dëgg la. may la ci soxna. dëgg la. loolu mooy li gën a tuuti ci li yàlla defal. ndeysaan. ndax dañuy wax ni tàggkatu yoon ci yàlla Muhammad yi ëllëg bésu penc. seen jëy yi dafay am ay lumière. mel ni ay bidéo di tàkk. dëgg la. si lañ leen di ràññee ñu xam ne ñii ñu doon tàgg yoon ci yàlla Muhammad. sallallahu alayhi wa sallam. te Cheikh Saad Bou dafa wax ci wasilatul maqaasid. mu ne daamti daahu maali xayrin madda is arul matin xatmi sala mu ne tàgg yoon ci yàlla Muhammad doy na sëkk ci ngëneel. wallaay. yaa ngi dégg. wallaay ak barke ak yiw. dëgg la. moo tax ñu jël sunu mission def ko muy tàgg yoon ci yàlla Muhammad te nag dañ ci juddu. maanaam yaru ci màgg ci. xamuñu lu dul lii. ndax nag dañu tàggat. ci diine. ak islam. dëgg la. tàggat ñu itam ci tarixatul xaadiriya. dëgg la. moo tax lii lu ñu ndono la nga nekk ci kilifa nag. waaw ñu xam la bu baax a baax Cheikh Bara Ndiaye ñun xam nañ la parce que dañ lay fekk fu ne. dëgg la di la suivre tamit yàgg la gis tamit soo taggee yonent bi bu neex soo waxtaanee yonent bi bu neex kon nag yàlla nañu la yàlla fayal. amiin yàlla nañu yàlla la fayal. waxtaan bi jeexul waaye Cheikh Bara. tey ma gis man ni ñuy taggee yonent bi ak bu njëkk mag ñi ni ñu doon taggee yonent bi léegi folklore bi daf ci bëree. foo bi daf ci bëree. te yonent bi ku fi ñëw loolu laa lay wax. soo koy tagg da nga war a doon modèle. yonent bi boo koy tagg da nga war a doon exemple. nit ñi dañoo war a di xool ci yow. nit ñi dañoo war a roy ci yow. parce que yonent bi ñun ñëpp moo ñu gën. gën ki ñu gën. kon kooku boo koy tagg da ngay def le tout bay roy ci ay jikkoom. waaye léegi nan nga gisee jeunesse bi ni ñuy taggee yonent bi. ak léegi folklore buñ ci boolee. tey boo leen doon ñaax wala nga leen am lenn loo leen di wax lan nga leen di wax. jërëjëf Oustaz Modou li nga wax dëgg la. dëgg la. te dëgg la xam nga jamono. dëgg la. dañuy wax ne jamono day dox. dëgg la. waaye jamono. doxul ñun ñooy dox. dëgg la. ñun ñooy dox jamono doxul. ndeysaan ndax jamono fa mu nekkoon ba léegi ñu fa jógu fa. mais nit ñi ñooy dox. ak ku ci nekk ni ngay doxee sa jamono. dëgg la. dëgg. dëgg la maa ndeysaan fan yi rek maa ngi toog. ci télé bi. dëgg la di déglu si di Aboubacar Mansour. est-ce que muy wax njaboot gi naan leen mag ñi ni ñu daan woye comme ni nga ma ko laajee léegi. dëgg la ak yéen ni ngeen di woye moderniser affaire yi. waaw delloowaat leen ngeen delloowaat. ci mag ñi ni ñu daan taggee yenent bi ngeen delloowaat ndax mbir yi folklore na lool. te loolu dafa wër jamono. daanaka ci tarix yëpp la am léegi. comme bu ñëwee ñun suñu kër. dëgg la ndax ñun dafa am. li nga xam ne moom la ñu xamee. dëgg la ndax bu ñu nee waa kër Cheikh na Saad Bou li nga xam ne mooy suñu hymne national ñu xamee ñu ko. bu njëkk. xaadir foo ko fekk. dëgg la mi ngi sikar. ndeysaan ndax ñun zikru laahi la ñu xamee li Cheikh na Cheikh Saad Bou waxoon ni kalimatun ma alahatun shaqi lakin ma faaza biha kullu taqi wa hiya la ilaha illa allah man xalifa bu kafa foofu lañ lay bàyyee nga yëkkati loolu. لا إله إلا الله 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 محمد رسول
الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لبيك اللهم وسعديك لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا يدنا والجهاد الأكبر والجهاد الأكبر والجهاد الأكبر سلاحنا ليلة تكرر كلمتنا خلا تكون على لكننا فاز بها كل تقوى لا إله إلا الله لا إله إلا معه وعلى قوله كباه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله waaw changement macha allah macha allah. Cheikh Bara kontaan nañ wax dëgg fa tex yàlla xol yëpp féex na. yàlla na la yàlla fay. yàlla gën a leeral baat bi. yaa ak Cheikh Alé Ndiaye sa doom ju baax ji macha allah. moom baatam bi daf ñuy daaneel macha allah. kooku mooy Cheikh na Cheikh Sadou. wax nga rek suñu xel dem si Nimzaat ndeysaan. buñ mësaan korité mësaan dëkkmal. gars yi préparé di dem Nimzaat. sa xel ak sa xol sa lépp foofu lay nekk. waaye nag góor yi yàlla boobu nee naan Cheikh na Cheikh Sadou jar na ko. yàlla nañu ko yàlla fay. amiin amiin ngay njabootam bëgg ko lool ba amoo ci soga macha allah yàlla na la yàlla fay. amiin amiin comme ñu bàyyi la fi nga nekkoon rek. nga wax ñu kan mooy Cheikh na Cheikh Sadou. waaw Hadji Modou. comme ni nga ko waxee. dëgg la wooteem boobu ci Nimzaat. dëgg la xam nga moom Cheikh na Cheikh Sadou mi ngi génn àddina. ndeysaan ci weeru koor. ñaar fukki fan ak ñaar. waa Cheikh Bara. doguñu la mais bëggoon nañ xam tamit lan moo waral woote Nimzaat bi. waaw la ko waral. jërëjëf Oustaz Modou. woote Nimzaat bi. Cheikh na Cheikh Sadou bi ci dundam. mag ñi dañu daan dem di ko fekk ci Nimzaat. dëgg la di ko ziar si. ñi mu leen di tarbiyaal yeewi leen ñu dellu. dëgg la waaye ziar Nimzaat bi li ko yaatal. mooy doomam ja Cheikh na Cheikh Talib Boye. dëgg la mi nga xam ne moo doonu Cheikh na Cheikh Sadou. wallaahi ndeysaan. donn ko ci xam-xam. donn ko ci may ci yiw ga tedd ga. donn lépp Cheikh na Cheikh Sadou moom Cheikh na Cheikh Talib Boye. wallaahi ndeysaan. moom moo yaatal yoon wi. ziaru Nimzaat bi mi ngi tàmbalee ci Cheikh na Cheikh Talib Boye xalifa Cheikh na Cheikh Sadou bi nga xam ne mooy ñetteelu xalifa Cheikh na Cheikh Sadou. Cheikh Talib Boye. moom Cheikh na Cheikh Talib Boye. est-ce que. mooy ñetteelu xalifa Cheikh na Cheikh Sadou. moo doon way juru Cheikh na Cheikh Abdou Aziz bi nekkoon Thiès. ibnu Cheikh Talib Boye. dëgg la ziar Nimzaat bi Cheikh na Cheikh Sadou génnee àddina. ci weeru koor. bisu alxames. ñaar fukki fan ak ñaar. ci la ñu tàmbali Cheikh na Cheikh Talib Boye. wooteem boobu. waaye fekkoon na li jiitu mag ñi daan dem Nimzaat. waaye melu woon comme nii. boobu mag ñi dañ daan dem. ñii mu tarbiyaa leen ñi dem ziar seet ko bu ko yóbbal mu yeewu leen ñu dellu si. mais li gën a ampleur ziar bi. mooy bi mu génnee àddina nag. ci la taalibe yi fëq ñëw wuy si ko mooy wooteem boobu mi waxoon ndax Cheikh na Cheikh Sadou moo waxoon ni. wa jaal daarika baytikal xaram. tuxdaa bi haajaati sahil anam. mu ne man de Cheikh na Cheikh Sadou
ñaan naa yàlla te sama borom nangul na ma ñaan naa yàlla sama xabru bi yal na yàlla def ko comme kaaba gi képp ku fi ñëw indi fi bàkkaar yàlla raxas say bàkkaar te képp koo xam ne yàlla narta faj sa aajo boo ma tim yow Cheikh na Cheikh Saad Bou moo tax yàlla nangul ko ñaanam jooju mu ñaanoon te waxoon na ko ci dinam wax ni atuufu bi baytillaahi wa naasu nuumun kama taafa baada al xawm fii soxli wa jëli dëgg la ndax Cheikh na Cheikh Saad Bou day yàlla mayoon na ko ci jamonoom màkk ne na kaaba ga ñëw na tawaaf ko dellu si waat foofu ci Nimjaat moo tax wooteem ba ñëpp fëx nañ ñëw boo fa demee rek mu mel ni sa xel yëpp day def ci baytul al xaram kooku mooy Cheikh na Cheikh Saad Bou loolu moo waral ziyaaru Nimjaat bi Oustaz Modou dëgg la macha allah loolu moo waral ziyaaru Nimzaat bu korité bi desee 4 jours rek ñëpp mbooloo mi yëpp mbokki taalibe yëpp àndandoo dem si Nimzaat kon nag yàlla nañu ko yàlla fayal lépp lañ fa ñaan rek jaamu ko ci yàlla mu néew ak mu bare yàlla na ko yàlla nangu su nga nangoo yàlla na ko yàlla def yiw sotti ko ci dëkk bi sotti ko ci Sénégal yàlla am na ko mën na ko sañ na ko te yàlla na ko yàlla def jaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xanaa rek ñu bàyyi la rek nga yëkkatiwaat ay am daax rek jagleel ko téléspectateur u Jama TV yëpp ñu lay seetaan aywa bismillah min waa rayhaani est-ce que ya rabbi bi rahimi wa rahmani wa bi sifati wahidil manani ya rabbi bi rahimi wa rahmani wa bi sifati wahidil manani وبنبي المستوى عدنان وما له من واخب رباني وما له من تائب سمداني وما له من وارث ريخان وبشليد إمام تصوفي وبجليد إمام تصوفي ربي والشيخ عبد القادر جيلاني شيخ جيلاني جيل سلطان الأولياء شيخ عبد القادر جيلاني برم طبخاني سبعا ولوز بزمامي وتجرت لزورتي كل يوم دقر شيخ عبد القادر جيلاني جلب المسانين طبخاني دقر شيخ عبد القادر جيلاني جلب طريقة بنين طبخاني سبعا ولوز بزمامي وتجرت لزورتي كل يوم دقل شيخ عبد القادر جيلاني جلنا أنا سر الأسرار من سر سريا كابتي راختي وبسم دامي شيخ جلنا أنا سر الأسرار من سر سريا كعبتي راختي وبسم دامي دقل شيخ عبد القادر جيلاني جلنا أنا نصر العلوم نصر العلوم والدرش الشولي جلنا ما شيخ الوراء لكل ما دقل شيخ عبد القادر جيلاني جلنا أنا في المجال أشياخا وجميع الملوك وخيام الشيخ جيلنا خلوف ثم اسمعوا نسخ قولي إنما الخطب قديم وخلامي دقل الشيخ عبد القادر جيلاني جيلنا كل خطب يطوف بالبيت سبعا وأنا البيت تائب بخيام دقل الشيخ عبد القادر جيلاني وشيخنا الفاضل
وشيخنا الفاضل شيخنا شيخ مؤمن فاضل بنو مامين ما نال فضلا كبلنا ولو فنلا شيخنا ولد مامين نال فضلا كبلنا ولو فنلا من ماجد عينينا بل إننا فضلا إنا بنو فاضل لا نبتهي بدلا بي ولا يبتهي كلا بنا بدلا شيخنا ولد مامين وشيخنا الفاضل وتيجان وشيخنا الولي يناجي الفاني كوكو موي شيخنا وإمامنا وخطوتنا ووسيلتنا دفل نيو ماغل بروم غنارك صالحين مام شيخ سعد وابي بروم الحمد لله الذي لي الوهب علما وحلما وتقى كذا نسب جعلني من ستاه احمدا والاولياء كلهم لي اشهدا بانني خطب الورى بهدمي اشكلهم شعيته من مشربي وانا من بعاني في الأرمة أدخل الله لهم جنتي كوكو موي الشيخ سعد وابي مو بوك شجير يا منكرا نسبتنا الى رسول نجول ما كايسن مام لتسيب سوى لا تكن يول ndax ñoom fa inana abna ul fatima al batul leer gu doon daw ci sayyiduna muhammad mooy daw ci cheikh Saadu Abi fa inana abna ul fatima al batul wala lu shahid la min al wudul nur nubuwati علينا لا يزول توارزت لو الفول أنفول قريش نيال الموم بنو عاشر ممر عبد الله الإسلام بكنا الإسلام بكنا الإسلام كنتان شيخ سعد أبي سعد أبي وسعد خلق خاتبة شيخنا نغوي مامم يدنن ننا يقول سعد أبي نجل الفاضل خولا جلاجرا جور ولا فندو إني أحب رسول الله سيدنا قبنتا شرا أمال والولد وليس يبلئ من الشار محبتي والأواني ولا آلو الجدد شيخنا nga woyonen nena asha ila nasimin bëgg gi ma bëgg sa maam yon ci Yàlla Muhammad mo daqu taaru layla ak bu daadu sha ila nasimin layla wa duratiha wala tuaribu jumlun wala dahdu wa kayfa la wa huwa khayru khalqi khatibatan khata rabbul wara ma lam yanal akhadu quraish rialen mo banu ya shari'a Momar Abdullah l'Islam bakuna masha Allah Alaj Bara Cheikh Bara Ndiaye kontaan nañ mbooloo mi lay seetaan mbokki téléspectateurs yi lay seetaan yëpp bëgg nañ masha Allah fu nekk ci Sénégal rek nit ñi ngi la fay bàyyee xel waaye ñu ngi nuyu nag sama yaay ju baax ji mi ngi may teewlu sama goro sama yaay tante ay Diallo di nuyu soxna Mari ba Jëy ñoom Tafa Ba ñoom ñëpp masha Allah waa kër gépp nuyu naa leen sant naa leen gërëm naa leen masha Allah kontaan nañ ci ñoom ñu ngi ñuy teewlu di ñu déglu di rafetlu émission bi bu baax a baax di sunu émission diwaan bi di nuyu bu baax tamit waa Yaraax tefes gi ñu jógee di leen bàyyi xel di leen sant di leen gërëm ñoom Pambooj ñoom ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi nekk ca Yaraax di ñu teewlu di ñu déglu yàlla na leen yàlla fay yiw ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Baara Cheikh na Cheikh Saddu moo nekk noonu boo ko waxtaanee mu neex boo ko wayee mu neex kooku direct yonent bi la yàlla nañu ko yàlla fayal ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu lañ fay jógee rek dem ba fële ca Farafeñe nuyu shérif ya fa nekk di ci jiital Cheikh na Cheikh Saddu Aydara Atijaani ñoom shérif Moustapha Aydara ñoom Alaaji Xayri shérif Xataab suma shérif yu baax yooyu maa ngi leen di sant di leen gërëm di nuyu tamit sunu ndijaay sunu sëriñ sunu lépp Pa Modou Alaaji nekk fële ca Fatick nekk kilifa diine nekk ku réew mi bàyyi xel nekk ku lewet am xam-xam loolu te yéwén ci loolu moom Mawlaay Pa Modou Alaaji ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal yàlla macha allah Cheikh Bara kontaan nañ lool macha allah waxtaan bi neex na wayi neex na fu ci nekk rek nit ñi ñu ngi la fay bàyyi xel
yàlla na la yàlla fay yiw yàlla na la yàlla defal jàmm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bu ko defee rek dañ lay bàyyi rek nga gënaaw ñu wax ni kan mooy Cheikhna Cheikh Sadou ak na mu meloon ci yonent bi nekk dereeti yonent bi nekk ku baax nekkoon ku oyof nekkoon ku bëre xam-xam macha allah defar góor yàlla yi nag bokkoon ci ñi nga xamante ni tey ñoo defar mag ñi baara bëggoon nañ xam bu baax a baax ñi lay seetaan tamit xam bu baax a baax kan mooy Cheikhna Cheikh Sadou. waaw jërëjëf Oustaz Modou. Cheikhna Cheikh Sadou nekkoon na koo xam ne doon na yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon na ko ci jikko doon na ko ci ndono doon na ko ci mbaax doon na ko ci yiw wallaay ndeysaan doon na ko ci lépp moom Cheikhna Cheikh Sadou daal lenn rek mooy jikkoom dëgg la mooy jikko rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam jikko Cheikhna Cheikh Sadou mooy jikko yonent bi mooy alquran ak sunna loolu mooy jikko Cheikhna Cheikh Sadou dëgg la ndax boo xoolee dundam yëpp daf ko def ci jaamu yàlla wéetal borom bi subhaanahu wa taala wallaay ndeysaan jàng alquran yaa ngi def jihaad ngir diine boo xoolee mag ñu fi defar ñëpp loolu la tàggat ci ñoom ndax Cheikhna Cheikh Sadou bu jamonoom fekkoon na jamono muy jamono bu metti muy jamono esclavage ak jamono ceddo gi dëgg la ndax boobu fii ci Afrique l'islam tumuranke na fi woon loolu wallaay ndeysaan kon moom bokk na ci nga xam ne ñoom ñoo apporté woon mission yonent yàlla Muhammad ba tey diine ji egg fii ak tarixa bi dëgg la ndax boo gisee moom Cheikhna Cheikh Sadou fi mu jógee ci gànnaar ñëw wàcc fii ci Sénégal mag ñi fi fekkoon fekk na fi ay mag ñoo xam ne ay ceddo lañu woon ndax fekkoon na fi ñoom buur Sine Mayakor Diouf Cheikh Sadou boo ko tuubal dugal ko ci lislaam te buur Sine ku nekk xamoon ne ceddo la woon waxuma ko mëndoo fen mais Mayakor Diouf mooy buur Sine bu mag ma dëgg la Cheikh Sadou boo ko dugal ci diine wallaay ndeysaan yaa ngi dégg fekkoon na fi ñu nekkoon ay ceddo ndeysaan ci pël gi yaa ngi dégg mu tuubal leen dugal leen ci diine ba tey pël yi ñi ngi sàmm seeni jur jiital ko ak di wax laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah ndax jamono jooju metti na woon moom mu porté mission boobu di liggéeyal maam rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ba ci Sénégal fii mu defar fi ñu bëri dafa sànq maa ngi lim dafa na fi cheikh yu bëri boo demee gox bu nekk fii ci Sénégal samp na fa punkal samp na fa kuy ñu ngi yor ay daara ak ay xadara foo dem ci Sénégal rek Cheikhna Cheikh Sadou bu samp na foofu góor yàlla boo xam ne mi ngi jàngale alxuraan yaa ngi dégg ak diine samp fa ay daara foo ci jubli laa ilaha illallah mi ngi dolli muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ba foo dem ndax liggéey Cheikhna Cheikh Sadou demoon na ba nga xam ne moom en 1903 bi mu duggee fii ci Ndar fekk fa koppalaan yi dëgg la ba jëflante ak moom muy jëflante ak moom ba waa Ndar yëpp fëx ñëw jébalu ci Cheikhna Cheikh Sadou tubaab bi daf ko waxoon ne ko yow xam nañ ni ci li nga nekk dëgg la waaye dañu bëggee ñu ràññee say taalibe ba nga xam ne bu ñu jógee duñ leen mën dal seen kaw looloo waraloon sunu kaale yu ñuul yi ak yu weex yi ak téere xànjar yi pour ñu mun xàmmee taalibe Cheikhna Cheikh Sadou yi loolu bokkoon na ci kon tubaab bi bu mu demee ba wóolu ko ba jébbal ko boppam kon kooku yàlla ak yéen rek la doon liggéeyal loolu daal moo doon mission Cheikhna Cheikh Sadou mission bu rëy la am liggéey na ko eggali mission maam Seydina Muhammad ak dafa fi ay punkal ay cheikh yu mag samp leen fi def leen ay xutbu zaman loolu Cheikhna Cheikh Sadou def na ko ci Sénégal ba tey penc moo dem ci goxu Sénégal yi di nga fa fekk njabootu Cheikhna Cheikh Sadou macha allah boo demee ci ngumba ngewul doomam yaa ngi foofu ay cheikham ñu ngi foofu fii ci Ndakaaru tamit bétuwaar fii dëgg la doomam mi ngi fi jarbaatam ñu ngi wax Cheikhna Cheikh Tourade boo demee ci Casamance waa kër Cheikh al Mahfou yaa ngi leen di tudd léegi ñi ngi foofu boo demee Gambie comme goxu Sénégal yëpp foofu dem kon waaw comme suufu Sénégal mandi na ak deretu waa kër yonent yàlla Muhammad loolu ñu ngi koy sante yàlla ak Cheikhna Cheikh Sadou mi nga xam ne moom moo ñu kii ndax ñu ngi ñaan yàlla daal mu tax ñu ci barke moom góor googu yàlla nañu ko yàlla fayal moom góor yàlla boobu di deretu yonent bi di Cheikhna Cheikh Sadou wa xayartu macha allah boo ko waxtaanee mu neex soo ko wayee mu neex kon baara ñu lay seetaan ñëpp seen xol sedd na waaye Yaraax gépp ñu ngi lay seetaan
macha allah fépp fu soppe nekk rek xarit nekk fa rek am di jàmm nekk fa rek ñu ngi lay seetaan di la ñaanal yàlla yàlla na yàlla wéral baat bi kon xam naa bu ko defee rek dañuy laaj question Cheikh Ale Cheikh Ale yow macha allah ñu gis la nga nekk ndaw mënoon nag def lu ne ak jamono ji jamono lu mu laaj yàlla xiir la ci tagg yonent bi te tagg yonent bi du pertement tagg yonent bi bénéfice la macha allah nga nekk ndaw yàlla dogal ñu gis la ngay tagg yonent bi lan moo la attiré ba ngay tagg yonent bi. tagg yonent bi. dama judd fekk ko suñu waa kër ñëpp la ko def. dëgg la ndeysaan. ñii di tëgg ñii di way. ndeysaan. comme sama papa bu baax. dëgg la. moom jël booy nekk kër ga yëpp. ñun ñëpp demoon nañ daara jàng. ndeysaan. jàng ay xasida jàng alxuraan. ndeysaan. ba si benn doom man ma ñoo bokkoon fu ñu nekk. dëgg la. daal liggéey moo tax ñëwul sax. dëgg la. ñoo bokkoon fu ñu nekk. ak keneen ko papa mooy suñu mag doomam boobu. dëgg la. kooku suñ toogee suñ deful dara sax dañuy woo pour ñu ñëw ñu répété. ndeysaan. am na ñoo xamante ni nag siw nañ. ci tarixa bi. dëgg la. mais mun naa waat. ñoom ñu siw nii. ñoom ñëpp kenn dàqu ñu si waat. dëgg la. nag siw si loxo yàlla la nekk. dëgg la ndeysaan. moo tax. dëgg la. moo tax man nag mënuma bàyyi yoon. macha allah ñëpp si lii lañ nekk. macha allah. moo tax ma ñëw. macha allah Cheikh Ale. xëcc bu daggul dikk. nga fekk waajur bi di def leer. nga ñëw fi mu tegoon tànkam nga teg fa sa tànk. yow dañ lay ñaanal yàlla yàlla na la yàlla def mag liñ ci gis ba di ko def yàlla boo ci gis sa bopp yàlla na la ci yàlla defal ay ndami ndam defal la ci ay teraanga fépp fu ñuy dégg waajur bi yow ñu la fay dégg fu ko raw yàlla am na ko sañ na ko mën na ko yàlla na la ko yàlla defal mooy li ma waxoon rek tagg yonent bi du pertement te booy tagg yonent bi modèle nga war a doon booy tagg yonent bi responsable nga war a doon booy tagg yonent bi dafa am ña nga xam ne dañuy xool ci yow di roy ci yow kon nag modèle nga war a doon ñi ngi lay ñaax nga gën a góorgóorlu gën a nafaraat parce que nit booy tagg yonent bi da nga war a jàng xam li ngay wax lan la parce que nit daf lay dégg ci télé wala mu dégg la ci rajo toog këram gën la xam li ngay wax dàq la ko fuuf kon nag soo koy wax yow sa jëbu bopp da nga war a gën a yeesalaat sa taxawaay yeesalaat sa pas-pas ba ku la dégg rek xam ni kii lii muy def jox na ko cër jox na ko xàq macha allah ndaw nga nag dañ lay ñaanal yàlla yàlla na la yàlla sàmm yàlla def la mag mu barkeel ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man bu ma gisee xale bu mel nii nga jël sa lépp def ko ci diine man kooku danga may neex parce que jamono bi moo yàqu Sénégal tas kon ndaw ñi bu ñu melee nii yow da nga leen war a gën a ñaax gën leen ñaanal yàlla gën leen wane bu ko defee loolu mooy tax ñu sawar parce que ndaw buy def benn affaire di ci góorgóorlu yow mag mi yow yaa koy jàppale accompagner ko parce que damay dégg ci olof naan peccum liir bu neexee yaay jëmoo tee ci mbagg yi kon nag macha allah fi nga teg sa tànk nii fii la rek insha allahu rabbi yàlla na si yàlla defal ay ndam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xanaa rek dañuy ñëw si Cheikh Bara lan moo waral tey ngay tagg yonent bi jël sa doom ak doom ni mu mel ak doom ni mu saxee si xol nga ni defoo lu dul fa nga jaar yow nga bëgg sa doom jaar fa di tagg yonent bi loolu nekk lu extraordinaire nit ñëpp nag wala roy ci yow mu nekk aussi tamit lu baax tey lan moo lay xaar ci sa doom ji ak lan ngay xaar ci sa doom ji. waaw jërëjëf Oustaz Modou. dëgg la xam nga kenn ku nekk. boo sañoon. sa njaboot moo lay gën. wallaay ndeysaan. wala yàlla defal ko lim la deful. moo tax ñun. dañu toppoon way jur yi. ndax lii ñuy def nii. bu ñu toppaloon way jur yi duñ ko mun. wallaay ndeysaan. dañu toppoon way jur yi. ñuy yóbbu. bi ñu nekkee ndaw ñuy yóbbu nem jaat. dañuy yóbbu nga may yoon ci gàmmu yi. dañuy yóbbu daayra. ñu tàggat ñu ci ba ñu xàmmee miin loolu. wallaay ndeysaan. moo tax ñun tamit bu ñu demee ba yàlla dogal. ñu nekk. am ay njaboot. ñu ni fa ñu way jur yi jaarale woon rek. fa lañu fas yéene jaarale leen. wallaay ndeysaan. ñoom it ñu nekk ay doom yu neex a àndal. wallaay macha allah du ñoom rek ndax njaboote naa ñu bëri. wallaay yàlla dogal na ci daayira bi xale yu bëri. yóbbu naan foo xam ne daanaka seen ay waajur xamuñu fa. te mu seen teg seen tànk te mu seen fépp. waaye boo gisee loolu. dama daan xeex pour ñu bañ a dem feneen. dëgg la. wala ñu dem ci beneen boor. wallaay ndeysaan. ndax man dama doon obligé di ñëw ci ñoom. di waxtaan ak ñoom
di leen naxan di leen fekk si li ñu bëgg ngir indi leen man ci li mu bëgg. pour kenn bañ leen fëkk. kenn bañ leen fëkk. macha allah ndax boo bëggee ndaw boo bëggee ànd ak moom indi ko ci li nga bëgg. dëgg la da nga koy fekk ci moom li mu bëgg ba pare. wallaay ndeysaan nga naxanteeg moom ba indi ko ci li nga bëgg. ndax ba ñun noonu la ñu defoon. Cheikh Bara da nga wax loolu rek sama xel di dem ci sama sëriñ. sëriñ Mansour Sy Djamil. ibnu Cheikh Seydil Mouhamadul Moustapha. kooku nu ñu mel rek jëmm jooñu moo ñu ko def. alhamdulilah gis nga way juróom bi muy génn àdduna. da ko bàyyiloo xel ndaw ñi. da ko bàyyiloo xel ndaw ñi. te way juróom bi mu ko waxee loolu dafa ni moom nan lay bàyyee xel ndaw ñi moom mu xool niñ ko bàyyee woon xel mu bàyyee noonu xel ndaw ñi. tey kër ga boo fa demee Fass lu mat 800 gosses mi ngi fa ñi nga xamante ni am nañ seen bac ñi nga xamante ni médecin la ñuy def macha allah mu jël ndaw ñi tàggat leen teg leen ci yoonu siraatikal mustaqim teg leen ci diine. da nga wax loolu rek sama xel dem ci Serigne Mansour Sy Djamil yàlla nañu ko yàlla fayal yàlla na ko yàlla sàmm yàlla na ko yàlla barkeel ba naal yi mu naal kër baayam bu tedd bi kër maamam yàlla defal ko ci ndam sàmm ko sàmm njabootam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi woon ci tàggat ndaw. waaw Oustaz Modou ndaw dañ koy préparer. dëgg la ndax ñun sunu waajur yi dañu waaw Cheikh Bara kon bu ko defee rek nga baal ñi ibbi téléphone bi ku bëgg jot da ngay woote si 88 116 82 38 ku woote rek di nga jot suñu invité yi ku bëgg teewlu émission bi tamit mën nga ko ci Instagram bi ak Facebook ak YouTube ku bëgg woote nag pour jot ñu wooteel ci numéro bi 78 116 82 38 jërëjëf. waaw Oustaz Modou. ndaw dañ koy préparer. dëgg la. comme ni ñu waajur yi préparé woon. dëgg la. ñu ngi sant yàlla. di ñaana yàlla sunu waajur yi. dëgg la. yal na yàlla yërëm leen ñoom ñi jiitu. wallaay ndeysaan. ndax fi ñu toog tey waajur yi la. bu ñu ràññee waajur yi lépp lu ñu xam rek waajur yi la. dëgg la. waaye di sant gannaaw waajur yi ki nga xam ne mooy sunu buntu ci kër Cheikh na Saad muy Cheikh Hadrami. wallaay ndeysaan. ndax sonn na ci ñun. moo ñu tàggat. Cheikh Hadrami amuñu fayam. wallaay ndeysaan. waaw Cheikh Hadrami sëriñ. sëriñ dafay jàngal ay taalibeem. wallaay ndeysaan. sëriñ day jàngal ay taalibeem. mais taalibe boo xam ne. dana diw sama sëriñ rek la. wallaay ndeysaan jàngalu la. jàngalu la say farata. jële bu yàqu sax mënoo ko defar. yal na yàlla musal ci sëriñ bu mel noonu. wallaay ndeysaan wallaay. kon ñu ngi ñaanal yàlla sunu waajur yi di ñaanal yàlla Cheikh Hadrami mi nga xam ne moo ñu tàggat ci lii ci kër Cheikh na Saad bu. macha allah yal na yàlla guddal fanam. may ko wér allah. ba Oustaz Modou ñun. sunu kër. xamuñu lu dul Cheikh na Saad bu. wallaay ndeysaan. dañuy wax ni. mag bu jiitoo rek. baax lépp lu ñëw ci gannaawam rek dana baax. ci ginnaawam dana baax. waaw. kon yàlla dogal na man mi nga xam ne maa féete mag. man la yàlla dimbali. ba mu mën tey. taxaw mun orienté xale yi ba tey sunu kër tey. ñëpp ay njabootu Cheikh na Saad bu lañ. xam nga nit dina am ay njaboot sax ñiy jaar fii ñiy jaar fi. mais yàlla dimbali ba nga xam ne man mi nga xam ne maa leen mag. xeex naa loolu ba tey alhamdulilah rabbil alamin ba ñoom ñëpp tey koo ci gis rek njabootu Cheikh na Saad bu. ñii ñu ngi tàgg yeneen bi ñii ñu ngi daw di tarbiya ñii ñu ngi def leen. parce que loolu mooy li am solo. parce que li loo gis ci àdduna rek dafay am relève. wallaay te ñoom ëllëg tey. fii ma toog ni ñoom ñoo fi toogi ëllëg. kon dañ leen war a préparer. comme ni nga ko waxee sànq di leen jàngal. di leen xamal di leen tàggat. comme ni nga ko waxee rek di leen teg ci yoon. ndax jamono toll na foo xam ne nit ñi dañuy def taggu yonent bi dañ ko commercialiser. dëgg la sax ndax taggu yonent kenn amul fay mën nga ci am lu nekk. wallaay ndeysaan. waaye d'abord da ngay liggéey d'abord. ndax ki nga xam ne moom mooy sunu wéeruwaay di sallallahu alayhi wa sallam. nga xam ne mooy sunu yaakaar àdduna ak àllaaxira. moom seen Ahmed toogul woon rek ni ñëw leen jox ma. dafa doon liggéey. kon li jiitu ci nit ki d'abord. da ngay liggéey. daan sa doole d'abord. liggéey sababu leen bañ di sukkandiku ci yëngu yi. waaw kay wax jaa ngi noonu macha allah da ngay liggéey d'abord. yaa ngi dëgg góorgóorlu ci àdduna. ndax kër yi xam nga nu ñu ko waxee. kër yi mooy taxam kër mooy taxam kër. moom la sëñ Fallou waxoon waaw. kër yi. Cheikh Fallou la ko waxoon mooy taxam kër. kon nit da ngay liggéey d'abord. ba pare nag fonk sa diine ak sa tarixa. surtout fonk sa diine ak sa tarixa. ndax nit ki te yonent bi mënoo ko tagg te fonkoo sa diine. déedéet mën parce que diine mooy lépp. mooy lépp. yonent bi. mënoo ni da nga koy tagg. te doo jàng. mënoo ni da nga koy tagg te doo jaamu yàlla. mënoo ni da nga koy tagg
te doo sellal dëgg la parce que yàlla moo ne an nazafatu min al iman wallaay dëgg la set dafa bokk ci ngëm yàlla mu waxaat wa maa xalaqtul jinni wal insi illa li ya'buduni binduma nit ñi ak jinne yi lu dul ñu jaamu kon nag bu la yàlla defee ngay doomu aadama mu am lu la war da nga war a dem jaamu ji yàlla dëgg la même boo taggul yonent bi sax jaamu yàlla dafa war ku nekk parce que jaamu yàlla mooy màndarga jullit kon nag ñu gën ci bàyyi xel ci jaamu yàlla bi rawatina nag ñun ñii ñu tuddee ay ustaas wala ñun ñii ñu naan dañuy tagg yonent bi ay nabien lañ nabien boo ko doonee dafa am ña nga xam ne dañuy xool ci yow dafa am loo war a wane dëgg la am noo war a doxee am foo war a waxee waaye nag jamono ji tey dafa yàqu surtout yéen nabien yi tey boo leen xool yéen a nga baal ma ci kàddu mais yéen a xaw a yàq affaire bi dëgg la parce que léegi da ngay gis gars yi tànt yi dóor rek lañ ci nekkee dëgg la am na ñoo xamante ni bu làmp yi leerul sax ni ñu war a taxawee di ko sikaree duñ ko sikaree bu micro yu baaxul ni ñu war a sikaree kooku nag bu fekkee yàlla taxul dëgg la yàlla taxul dëgg la nit ki booy tagg yonent bi moom boo nekkee fi lëndëm yow wéet kase rek war nga mën a tagg yonent bi parce que tagg yonent bi ci xol la ak jikko ci xol la ak jikko comme nag dañ leen ci ñaax di ci ñaax suñu bopp ñu gën a defaraat suñu toogaay parce que ñun li ñu am dafa cher ñun li ñu am boo amee lu kenn amul da nga war a def lu kenn dul def te ñun amuñu lu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nu ñu mel rek yonent bi la man dama koy wax saa su ne nee naa man nu ma mel rek yonent bee ma teral ku ma gis sopp ma soppee moo dara ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku nag bu nekkee da nga ni da nga ko sopp da nga war a xool ci ay jikkoom roy ci ay jikkoom parce que am na ndono bu ñu fi bàyyeel am na ay mag ñu baax ñu fi bàyyeel ku ci mel ni maam Seydil Hadji Malick ku ci mel ni maam Serigne Touba ku ci mel ni Cheikh na Cheikh Sadou mag ñooñu nga xamante ne dañoo baaxoon lool yar seen njaboot ci diina ak l'islam kon nag yow bu fekkee nag da nga jóg ne foofu noonu mag ñooñu tegoon seen tànk yow fa nga bëgg a teg sa tànk da nga war a wane bon exemple war a jël sa tànk am foo ko teg xam fi ngay waxee ak fi nga war a waxee waaye léegi nag sama mbokki nabi yi da ngay ree ba tas léegi balaa ñuy gën a mën a tagg yonent bi sax sol jesner comme macha allah sa yére bu rafet bi xam nga ni lii rafet na waaye gars yi léegi dañ koy jël def ko benn genre mode ba nga xamante ni pour wanewu la te du mbir mi du noonu gis nga yëf yi boo koy def te yàlla rek tax di nga ci am lu sut sa njort waaye bu fekkee da nga koy def ngir àdduna début bi nii nag njëlgéen ba nag mën na yaatu de mais mujj ba dafay sew yëf yi nag boo koy def nga def ko ngir yàlla rek tax def ko sa teeyu bakkan njëlgéen nga mën na sew de waaye mujj ga day yaatu kon nag yàlla nañu yàlla boolee ci ñooñu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bu ko defee rek xam naa temps bi mi ngi ñuy waaj a dab ku ñu bëgg a jot rek ibbi nañ téléphone bi mën nga wootee ci 88 116 82 38 ku ñu ci woo rek incha allahu rabbi bu neexee suñu borom di ñu jot nga jot suñu invité yu baax yi di Cheikh Bara Ndiaye ñoom Moussa Thiaw nekk fële ca bërëb ba ñoom ñëpp ñu ngi lay seetaan ñoom Pamar di nuyu tamit Fania Diop dëkk fële ca Kër Massar di taalibe Serigne Babacar Sy soxna Fania Diop ñoom soxna Nabou Gaye ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara macha allah ñoom ñëpp ñu ngi ñuy teewlu di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci ñoom macha allah fan si yëpp kontaan nañ mbokki taalib yëpp kontaan nañ kon bu ko defee rek Cheikh Bara ñu bàyyi leen nga yëkkatiwaat bu ko defee bégal ñi lay seetaan yëpp macha allah bismillah jihaaduna wa jihaadul akbaru laa ilaaha illallaah jihaaduna wa jihaadul akbaru laa ilaaha illallaah jihaaduna wa jihaadul akbaru جهادنا وجهاد أكبر لا إله إلا الله سلاؤنا حين تكبر لا إله إلا الله كلمة مقالة شفيع لا إله إلا الله لكن ما فاز بها كل لا إله إلا الله وهي لا إله إلا الله
ما لا فعلوا كبار لا إله إلا الله يا ربنا ليتجاه لا إله إلا الله أبيها لمن سواك وجلال لا إله إلا الله وهي لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد أرسله إله لا إله إلا الله حبيبا لربنا بالمغفرة لا إله إلا الله مع صلاة داري والآخرة لا إلا الله وماذا أريد أن تبعني لا إله إلا الله فإنك الكريم ذو جلالي لا إله إلا الله يسعد بن يزيد بطعمكم بذكر ربكم لا إله إلا الله فإن ذاك جاء نبيكم لا إله إلا الله من أمتي دعاء لذكم لا إله إلا الله لا تعرفوا قبل العشاء لنومكم لا إله إلا الله إن أنتم فبالحديث إنكم لا إله إلا الله يوم القيام لنشر عيونكم وأكثروا ذي الآيات يذكركم لا إله وفي النعيم كل يتيلكم لا إله إياكم ولا تلكم أموالكم ndeysaan oh عن ذكري ولا أولادكم شسر بنينا dëgg la ولا تجارة ولا بيع لكم لأولي شجاوتونكم شسر بنينا يتنين أي قلوبكم يوبك يتنين ñoo bëgg yeneen قلوبكم يوبك يتنين yaa bëgg yeneen قلوبكم يوبك يتنين ñoo bëgg yeneen قلوبكم بها ترون ربكم ربكم صلوا على نبينا حبيبكم حبيبكم صلوا على نبينا حبيبكم حبيبكم صلوا على نبينا حبيبكم حبيبكم صلوا على نبينا حبيبكم صلى الله به لدينكم دينكم وأهلي إلى انتهار داركم داركم macha allah Cheikh Bara kontaan nañ trop macha allah baat bi neex na xam-xam bi wér na yàlla na la yàlla defal jàmm yàlla gën a wéral baat bi ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xanaa di dem ba Parcelles rek di nuyu sama rakk ji Seynabou Ba ak ñoom soxna Aïssa Diawara ñoom ñëpp macha allah ñu ngi leen di sant di leen gërëm ñu ngi ñuy teewlu xanaa di gërëm tamit Aji Habib nekk fële ca bërëb ba ñoom sana macha allah ñoom ñëpp ñu ngi ñuy teewlu di ñaan yàlla na yàlla barkeel émission bi ci barki yonent bi Bara nag tey nag ñu woo la ci émission diwaan bi tey lan ngay wax nag ci émission diwaan bi parce que diwaan bi moom daanaka mooy mag ñi ku ci nekk def nga sa diwaan jagleel ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun tamit ñu jël suñu émission jagleel ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Haji Modou tur bi wuyu na boroom lay ndeysaan ndax bu ñu nee diwaan bi rek mag ñi ku ci nekk def na diwaan dëgg la mboolem loo bëgg a xam ci mbiru mag ñi rek boo surtout seen diwaan yi di nga ko ci gis man mii maa ngi diwaanu Cheikh na Chassad bu lay ndeysaan xam naa ni sax du naa ci baaxee xale yi ndax ñu gis ko ndax dëgg la yooyu dañ koy nëbb dëgg la du ku nekk lañ koy jox lay ndeysaan waaye yàlla dimbali nañu ba ñu yor ci diwaan yi bu ñu nee diwaan bi nag mu ëttu xam-xam la ndax mag ñi seen lépp xam-xam la kon tur yi wuyu na boroom xanaa rek di amaat contentement bu rëy
ci invitation bi wallaay ndeysaan di la gërëm yow mi nga xam ne yow it yaa ñu may opportunité bi ndax plateau yu bëri gëj naa dem ci ay plateau daanaa dem waaye jamono yi toogoon naa tuuti dematuma ci plateau yi dëgg la ndax comme ni nga ko waxee rek comme ni nga waxee li ñuy gis léegi rek ci jamono dëgg la sunu mbokku nabiyen yi ñi tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ci loo xam ne dëgg la mën nañu wax ni war nañ ko xoolaat wallaay ndeysaan ci taggin wi ñuy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax yonent bi taggu ko rek te yàlla tax dëgg la waaye bul ci séentu leneen wallaay ndeysaan xam nga alal neex na lool kenn bañu ko ñëpp bëgg nañ ko waaye jaamu ci yàlla tagg ngay tagg yonent bi dëgg la yow bu ci séentu alal wallaay wala yëre yi rafet wala leneen ndax li ngay def bu dëggoo rek dëgg la lépp di nga ko am ndax dañuy wax ni képp kuy tagg yonent ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boo tàllalee loxo nit rek dafa fekk loolu du dëgg ci yow wala gëmoo ko kuy tagg yonent bi du xaaraan yi wallaay ndeysaan du ñeetaan yi te du yaakaar ci kenn wallaay ndeysaan ndax yow ki ngay tagg mooy wéeruwaay bi doy wéeruwaay gën gi mindeef yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo dàq fay fonctionnaire yi wallaay ndeysaan moo dàq fay borom bureau yi dëgg la moo dàq fay ñi nga xam ne ñooy investir wallaay ci ndeysaan entreprise yi wallaay ndeysaan ndax dañu ne booy tagg yonent yàlla Muhammad borom bi subhaanahu wa taala ci boppam doy kontaan te yàlla bu kontaanee nag wallaay yow say mbir day baax wallaay ndeysaan kon nañu dëgg tagg yonent bi dëgg la ci dëggu wallaay ndeysaan ci bañ ci puukaroo di ci wër leneen yaa ngi dégg wala di ko commercialiser dëgg la nañu tagg yonent bi ci bëgg cofeel gi ñu am ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nañu xoolaat sunu bopp ñun ñi di tagg yonent yi nañu gëm sunu bopp xam ni am nañ loo xam ne kenn amu ko mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nañu tegaat mbir mi ci yoon delawaat dëgg la mbàttali ci ndaal yi wallaay ndeysaan surtout ñun ñi nga xam ne ñooy njabootu Cheikh na Cheikh Saad Bou xayr nañu jàngaat ci mag yi ñu mel ni ñu Maam Moor Jimbara dañu doon woye yonent bi macha Allah te ñu xoolaat defaraat sunu toogin dëgg la te ñun xaatir li ñu xamee mooy xëyla la tudd yàlla wallaay ndeysaan ñun de ñu ngi ci te sunu sëriñ ci loolu la ñu tàggat kon ñu ngi ñaanal yàlla Cheikh Hadrami yal na yàlla guddal fanam may ko wér ak njabootu yéen ci yàlla Muhammad macha Allah ak Cheikh na Cheikh Saad Bou Takhila mi nga xam ne tey mooy sunu xalifa macha Allah moom mooy Cheikh na Cheikh Saad Bou ci kaw suuf macha Allah lii daal laa doon wax di ko fàttali sama morom tàggati yéen yi ñu góorgóor ci baax macha Allah Cheikh Bara Ndiaye tey moom li ñu indil ci émission diwaan bi am na solo lool macha Allah mbokki taalibe yi lay seetaan yëpp kontaan nañ yal na la yàlla fay yiw yal na la yàlla defal jàmm xam naa li ñu dese si waxtu bi bëreetul ay 5 minutes rek moo ci dex xam naa bu ko defee rek dañuy bàyyi Cheikh Ale mu tàggoo di wax kàddoom gu mujj ak tamit ñaanal ñu si émission diwaan bi ñaanal tamit borom kër gi Xaaji Wuri kon bu ko defee rek ñu bàyyi la nga tàggoo joxe sa kàddu gu mujj bismillah falelatu ilahi bi sawtil hali falelatu ilahi bi sawtil hali mamzuatu jaraba kullu hali لأنها تذكر سفلنا وتدوري وسواس وشيطانا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله تاريخاتنا سعديات الفضليات تاريخاتنا سعديات الفضليات إلى ابنيات إلا تمنع إلى الجن جنيديات توخيرات العالميات إلى خير الأنبياء جدود والنبي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله waaye nii ñëpp di sant ñëpp delloo nuyoo bi nag macha allah jërëjëf Cheikh Ale kontaan nañ kon bu ko defee rek Cheikh Bara ñu bàyyi la nga tàggatoo bu dul tàggatoo nag di duuf si nag li xajul ci cin li te olof Njaay dafa naan lu neex du doy loo ci am rek doyloo ko yàlla nañu yàlla wane la waat ci jàmm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci yeneen émission diwaan bi incha allahu rabbi
doyaluñu nag ci yow macha allah doyaluñu mais heure bi moo ñu tënk rek moo ñu xaw a xoj macha allah kon bu ko defee rek ñu bàyyi la nga nuyoo tàggatoo def sa kàddu gu mujj macha allah ki la sañseel nag xam naa di ñu ko wax macha allah sañse bi rafet na trop. jërëjëf Hadj Modou kontaan na yow it ku ñàkki ñaan nga ñu ngi lay gërëm di la ñaan yàlla fii nga toog dëgg la war nga fi toog dëgg la ndax xam nañ la te xam nañ sa taxawaay ci kër Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu waaw loolu yaa ngi ci taxawaay bu rafet dëgg la yaa ngi liggéeyal diine di liggéeyal tarixa bi dëgg la kon it yow yàlla na yàlla fay yàlla na yàlla aar la sàmm la sàmm say njaboot ci barke Seydul Wujud wa alimi shuhud ñu ngi ñaanal seen télé bi ak seen rajo bi yàlla nañ ko dégg fi ñuy dégg télé yëpp ci barke yent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ñaan yàlla fi ñuy dégg télé yëpp yàlla nañ leen fi dégg kontaan nañ lool ci invitation bi kontaan nañ lool yàlla xam ne xol yi sedd nañ ñi ngi gërëm nag njabootu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam ne ñooy sunu yaakaar tey ak ëllëg di ko jaare sunu buntu Cheikh na Cheikh Hadrami doomu Cheikh al Walid mu tegal ñu ko ci woy juróom Cheikh na Cheikh Saad bu Taqiyul al Khalifa xalifatul am li tariqatil xaadiriya moom Cheikh na Cheikh Saad bu Taqiyul doomu Cheikh al Khalifa doomu Cheikh na Cheikh Saad bu yal na yàlla guddal fanam yàlla may ko wér yàlla sàmm ko ba naal yi mu naal maamam mu àggal ko ak sagom ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi sant sama woy jur yi nga xam ne tey nu ma mel rek ñoom la rawatina ki ma fi dese muy sama woy jur bu jigéen maa ngi koy ñaanal yàlla yal na yàlla sàmm ko aar ko yal na yàlla yiir ko yal na yàlla sàmm ko sàmm ay njabootam ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi gërëm samay soxna it ak sumay doom ak suma famille yëpp góor ak jigéen ak mag ndaw maa ngi gërëm sama waa daayira tamit ci président bi ba ci xale bi gën a tuuti ci daayira bi maa ngi leen di ñaanal yàlla yal na yàlla faj seen aajo zahir baatan Sénégal yal na yàlla def fi yiw ak jàmm yi ñuy dégg ci yeneen yëw yi yàlla bu ñu ko dégg ci Sénégal yal na yàlla may ñu nawet yu barkeel yal na yàlla suturaal ñu yal na yàlla dafa ñu xéewal yal na yàlla sàmm askanu Sénégal ak ñu ko dëkke ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi leen di ñaanal yàlla gërëm naa leen lool gërëm waa télé bi yëpp ba ci gën a tuuti ñu ngi kontaan nañ lool ñu ngi tàggoo boo xam sax du tàggatoo xam naa ne doyaluñu sax waaye beneen yoon wala Sénégal yëpp tamit ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm jërëjëf kontaan nañ oustaz jërëjëf Alaaji Baara kontaan nañ bu baax yàlla na la yàlla fay yi kontaan nañ macha allah comme ni nga ko waxee rek doyaluñu bu doon sunu sago yow journée la ñuy def ak yow parce que macha allah ni nga mel la moo tax yaru loolu tey loolu mën tagg yonent bi yooyu am cër nag tey joxe cër kon nag yàlla na yàlla gënal wéral baat bi yàlla gën la sàmm yàlla gën la barkeel ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xanaa di gërëm rek ki nga xamante ni mooy soxna Marème Kane dëkk fële ca Pikine moom nag dañ koy souhaiter joyeux anniversaire borom le 18 juillet incha allahu rabbi soxna Marème Kane taalibi Serigne Babacar Sy bi yàlla na la yàlla defal jàmm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bu ko defee rek gërëm na ñëpp sant na ñëpp xanaa nag di leen invité suba incha allahu rabbi am nañ tàkkusaan bu mag fële ca Yaraax tefes ki koy def mooy alaaji Pape Niang la grand nabien mi ngi koy defee fële ca terrain magasin kon nag mi ngi ciy sàkku seen teewaay yéen waa dëkk bi yëpp rawatina nag waa Jama TV nee nañu fay invité incha allahu rabbi bu neexee yàlla na ko yàlla mottali yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam vraiment gërëm nañ ñëpp sant nañ ñëpp doyaluñu wax dëgg fa neex yàlla te lu neex du doy loo ci am nag da nga koy doyloo macha allah kon ñi ngi gërëm ñi ñi doon teewlu ñëpp ak ñi ñi doon déglu ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant di ñaan yàlla Sénégal gi yàlla na fi yàlla def jàmm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu nag ki nga xamante ni nag mooy Mo Touré staay borom tissu yi rafet yi macha allah Mo Touré ñi ngi lay sant di la gërëm di nuyu ki nga xamante ni mooy sunu mbokk taalibe di Haji Pamboj nekk fële ca Bilbao di nuyu Boursine ak Tafaba ñi nga xamante ni sumay xarit lañ sumay doomu nday lañ maa ngi leen di nuyu bu baax di leen sant di leen gërëm macha allah lii moo nekkoon liñ leen indiloon tey si émission diwaan bi si Jama TV kon bu ko defee rek di leen jox dig daje àjjuma bii ñëw ci yeneen invité incha allahu rabbi yàlla nañu yàlla may dégg ak topp yàlla nañu yàlla may fekkee ak tal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu borom kër gi nag sunu buntu nag ci moom ci lépp nag
di Haji Wuri di ko nuyu di ko ziar di ko ñaanal yàlla ak mboolem techniciens yi nekk ci kër gi ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal yàlla di ñaanal yàlla liggéey bi yàlla na barkeel yàlla nañu yàlla sàmmal boppam yàlla nañu yàlla aar yàlla nañu yàlla làq fa yàq yeggul ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp xam naa Nawel Jaata moom bu ma ko nuyul moom dina ma rey parce que tey daf ma poñe ne ma par force su danga may nuyu masha Allah di nuyu tamit sama soxna Lalla Ba ak samay njaboot di nuyu sunu waa kër suma yaay masha Allah sunu waa kër yëpp suma yaay ñoom ku ma njaay Fall masha Allah bàyyiwuñu kenn ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen sant di nuyu nag waa Montagne 6 gi ma dëkk di leen ñaanal jàmm di ñaan yàlla jàmm yàlla na yàgg ci réew mi ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam naa dañ leen di jox dig daje insha allahu rabbi àjjuma bii ñëw ci yeneen invité bu neexee yàlla sunu borom yàlla nañu yàlla may fekkee ak dal yàlla nañu yàlla may dégg ak topp ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam naa foolu daf la ñuy tëjee sunu kàddu di ñaanal ñëpp jàmm asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu صلوا على المصطفى يا كل من سمع